barke rek moo am solo ndax itam jamono mooy toll fu nga xam ni daje bi biñ ko fi waxee ngi mat si ñaari at ak lépp maa ko wax fii ci Kaolack waaw ci seen kanam waaw boobu ba tey ñi ko yenu dañuñu di ko yéene ndax yitte koo am te amu ko bàyyi ko waaw yitte koo am te amu ko bàyyi ko ba ñu ma ko tàggoo ma ni baax na jël la ma ci jublu woon mooy gisee Sëriñ Abdul Aziz Dabakh mi ba xam su ma nee naa def ma def su ma nee bu ma def ma lànk ma waxtaan ceeg moom mu ni ma ëpp na ñàkk a def ndax ñaari yëf ñi ci daara ji dañu di sa njaboot waaye ñi ci parti bi ba nu la xamee ci parti bi ba léegi gisuñu ku leen gën a nekk sa njaboot mu ni ma kon nag pexe amul ku la ci woo rek wuyu ko waaw ndax farata la fa tabarakallahu nu di ko doxal di ko waxtaane léeg-léeg ñu jàpp ko bés mu xaw randu nekk yàlla dogal waxtu wi waaw randuk nekk yàlla dogal waxtu wi waaw randuk nekk yàlla dogal waxtu wi waaw ba nu daje si fi tey pour waxtaane ko nu déglu rek sàcc waxtaane ko li nu ci xam bu déwénee ak jàmm nu nafar ko ba xam lu nu ci dégg ak lu nu ci jëfandiku ci diggante bi ndax am na solo naga nit daaw Sëriñ Abdou ngi dama ni ko maa ngi laaj ñaan bul jël bind bu la ko nit ñi jaral ndax doomu soxna du jël bind waaw bu ni mën naa ko def ma ni ko metti na nag ndax itam wax dëgg yàlla bari na choc yu jëm si ci kër gi te nga di ko difi boo koy faral di def doo am jot waaye ma ni ko maa ngi laa ñaan bul xëy mukk suba ba jant sotta amuloo bind ndax ku mën a jàngal boppam war na man bindal boppam ci bëccëg nu d'accord ci waaw fa tabarakallahu daara moom rek la nu xam daara it julul dellu gannaaw la nu xam waaw ndax daara juy dellu gannaaw jaru ko daara juy dellu gannaaw jaru ko